jaar-jaaru jàngam fan la jàngee fan la jàng ban daara la jàng wala jàng na école nasaraan bu ko defee nga leeral ñi nga xam ne si ne ñooñu diglu rajo Yak FM 95.9. fa tabarakallahu laaj yi am na solo lool sëriñ ma ngay jóob nag fa tabarakallahu man maa ngi doon jàng ngat jama foofu laa jànge ba am entrant arab ñu fa jógee ma dem ngaay bi ma jàngee ngaay jàng naa fa ñeenti at waaye ci laa bàyyee dem daara sëriñ Abdullahi Fall ci jam di fa def majalis jàng xam-xam fa tabarakallahu moom tamit ñi ngi koy ziyaara bu baax imam di ziyaara imam Abdullahi Fall di ziyaara imamul akbar maam imam alxaaji Fall ñi ngi koy ziyaara bu baax fa tabarakallahu di suñu pàpp bu ñu mën a digal lu baax fa tabarakallahu jërëjëf sëñ Maguette wax dëgg yàlla macha allah ma ne wax mooy jàng arab jàng xam-xam loolu lépp mooy tax nga bëgg a tàgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu yomb ci yow trop kon xam naa ni dañu ubbi téléphone bi ndax dañoo xaw a tardé bu ko defee képp koo xam ne bëgg ngaa dugg rek jot sëñ Maguette Diop rek nga jaaree ci numéro téléphone 33 955 70 38 33 955 70 38 wala nga jaaree 78 573 10 81 78 573 10 81 bu ñu bëgg a xam sëñ Maguette Diop jàng mi nga xam ne si ci la nekk fan la toll ci jàng bi moom def na CD wala def na benn album wala def na benn studio dugg na studio pour mën a produire son fan la ci toll ci jàng bi tàgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. fa tabarakallahu sëñ bi tagg yonent bi moom bés bu nekk daal ñun ci la ñuy yëngu. bismillah. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw bismillah ñu ngi lay dégg. maaleykum salaam wa rahmatullah. waa bismillah ñu ngi lay dégg bu baax a baax. sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah.